cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey woon misab bu nërëm ngir jiite kuréelu mbootaay xeet yi daal di ONU Aly Ngouille Ndiaye ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg moom Macky Sall kon mate na ko ci bépp boor ngir jiite daal kuréelu mbootaay xeet yi Thierno Alassane Sall tas ni Diomaye kon nag na jël intérêt réew mi teg ko ci kaw intérêt partisan yi tini daal lañ koy xaar moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxtu ko Ndakaaru capitale bu Sénégal ne consulté wuñ ko benn yoon ci mbiru Macky Sall bi lée donte ma nga reconnaître ne kon jot na bataaxalu président Macky Sall Le Quotidien en tout cas wootee kay ngir jàppal tànk président Macky Sall daal mi sapp ndërëm ci kuréelu mbootaay xeet yi daal ma ngay mel tulek male ci réew mi la ndax boobu ba tey ku nekkoon ci askanu Sénégal ba ci Afrique gépp ñu ngay fësal seen jàppandal jëm ci moom Macky Sall kon door campagne am ngir bëgg am ndam lu rëy bu ko defee kon mu mën a jiite kuréelu mbootaay xeet yi daal di ONU force bi ne jamono jooju kon c'est la guerre des pétitions ndax bu ñuy jàppee ni kon moom Macky Sall kon warta mën a doon candidat ba jiite kuréel wi la ñe des kon ñu ngi def seen pétition ngir jàppale ko tànk fësal na seen jàppandal dëgg jëm ci moom li laas ne opposition bu Sénégal gépp kay ñoom ñëpp fësal nañ kon seen jàppandal jëm ci Macky Sall ngir mu doon njiital ONU ginnaaw élection kuréelu mbootaay xeet yi daal yu dëgmal Tribune yéene kaay na jamono jooju kon ñaari at a ngi ñoom élèves policiers yu 49e promotion bi ñaari at a ngi amuñu rémunération amuñu affectation ay waay lii tamit ba jàmm la les économies coowal góor jigéen gi jolu ci réewum Sénégal ak projet bi tengal daani àllarba gi ñu dëgmal kon daal lañ koy voté ci assemblée nationale vox sobi ne en tout cas ni ki ëllëg ci aljuma gi doomu daara yi ci réew mi ak doomu jàngu yi ci réew mi ñoom ñëpp danañ amal match wu rëy ngir wane seen ñàkk ànd ci mbir mi la ba noppi kon daal gën a taral seen xeex jëm ci borom ñaari turi di góor jigéen yi daal ci Sénégal gi lee sur Quotidien jox kàddu gi professeur Iba Barry Camara mu ne kon nag lu jëm ci mise en négociation ministre ba woon ci nguuru Macky Sall Moussa Bocar Thiam procédure yi kon lépp tegu na ci yoon ma la ko wax moom professeur bi ne kon lépp daal ci yoon la tegu ndax amul benn ndëngate daal buñ ci nemeeku jëm ci mbiram moom Moussa Bocar Thiam ci kanamu haute cour de justice enquête yéene kaay waxtu woowu kon daal restructuration Pastef daal ci haute tension daal la nekk waxtu yu lee te boo sàggane kon ay coordonnateur ak responsable yu bëri kon danañu tëb te investiture yi kon jëm ci élection locale yu dëgmal kon waxtu daal gars yaa ngi manœuvrer lool ak loolu libération yéene kaay l'observateur ak laas ne benn jaaykatu tàng naa kon la ñu rendi ci bërëbu liggéey kaam te Ziguinchor ca quartier Santhiaba ay waay li tamit mbaa jàmm la libération ne benn étudiant en sociologie ca daara ju kaw ja nekk ca Ndar géej la ñu teg loxo ca Sédhiou ak fanweeri kilogramme yamba lii yëglekaay bi ne waa ji ñu naan Moussa Fall dëkk ca Cambérène moo violé ba noppi ëmbal doomu jiitleem indi kon coow lu rëy ca Parcelles Assainies mais da ngay seetloo rek asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu waa cabinet Xelcom xéewal képp ku bëgg mbind mu sell te rafet jekk lool mbindum loxo mu taaru képp koo xam ni ittewoo nga ku la ko defal wooteel gaaw ci cabinet Xelcom xéewal ci 77 861 53 25 77 861 53 25 ñu ni ma DJ Mbaye normal la ñuy bind macha allah àddina bàyyi nañ ca xel ndax mbind ma dafay leer naññ te duñu bàyyi benn araf loxo la ñuy bindee ñu ni ko yàgg a siqal bàyyi nañ ci xel seenu mbind mu jaar yoon set wecc leer bay leer xat tax na nag ñu duppee leen ay écrivain waa cabinet Xelcom xéewal loo bëgg ak nu mu mën di toll mën nañ la ko bindal numéro téléphone bi ngir yeneen i information 77 861 53 25 77 861 53 25 gérant ba di Seydina Ousmane Sourang taalibe Serigne Saliou Mbacke la bëgg boppam respecté ay ditam la ko ñëpp nawe ngir liggéeyam bu jaar yoon cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey